dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la mbokk yi dalé nak jamm ci seen biir seen youtube tass info ki di Ousmane Sonko dal dina addu gannaaw ba nga xamantene li di concert kasso robe dal dina jall kaddu yoy nak mang ko xamlé ci compte facebookam bobé ci la ko bindé ci nan kat li nga xamantene modi concert bi ñu wajalo noma ba amal ko mu di concert casserole bi réussite total amat na ci mu di réussite bo xamantene raw na sax bi wessu nga xamné mom woté wan nako mo taxé mom mu ni wat ka faaw ñu maintenir défat maintien rek ci li nga xamantene modi ci xex bi nga xamantene mom lañu nekk mu di xex bo xamantene jëm na ci li nga xamantene modi candidature mom mi di Ousmane Sonko di njital le PASTEF ci li nga xamantene modi élection présidentielle yi nga xamantene ci la ñu jëm présidentiel yoy melni lo xamanteni la ko galfa nga jamono ji manga ja mudi galgal bo xamanteni li di article 87 melna ne man na daldi dal ci kaw ki nga xamanteni modi njital passé fa di ki di Ousmane Sonko mata ñu bari nan li di article 27 bi nga xamanteni ñing ko bëgg modifier ci li nga xamanteni modi ci assemblée nationale melna ni tay ji bu jalle man na nek ab galgal ci mom mi di njital passé di ki di Ousmane Sonko ngir maña man baña bok ci élection yi nga xamanteni mom lañu jëm mudi élection yu 25 février 2024 mom Ousmane Sonko ba legui ni degge segul mom mu daldi jey addu waye dal ñu bari bari ndort nan ni dina addu ganna ba nga xamanteni ñe di way l'assemblée daldi na ñu voter li nga xamanteni modi loi bo buñ ko voté wul nek xamésul la nga xamanteni mo ci réaction mom me di njital passif waye ndiotes na ni ñoño buñ ko voté ba mu daldi jall mom dina nek lu metti ci mom mi di Ousmane Sonko ci mu bokk ci élection yi nga xamanteni mom la jëm élection yu février 2025 li mo fi té won ci ay xibaar ñi ngi leen di sant bu baax di leen wax ngeen di wéy di abonné.